waa xam ne SN TV ñu ngi leen di siyaar bu baax di nuyu internet yi di leen bëggee di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ne on est très content c'est un plaisir de partager ak xam ne SN TV sa plateau tey nag ñuy waxtaanee lu am solo loo xam ne njëriñu askan bi la njëriñu Afrique la njëriñu Sénégal la njëriñu Gambie la njëriñu Guinée la njëriñu all the people la. Avant tout d'abord ñu présenté wu Cissé Damel aka Damel Hip-Hop rappeur activiste animateur inspecteur Thiop. ayca merci beaucoup à Cissé Damel aussi ginnaaw bu ñu la jaajëfalee aussi ñu ngi jaajëfal ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel xamle SN TV bi nga xam ne moo nekkee ci diwaanu jiwe yi aussi ñu ngi jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo koy bàyyi xel ñu nekk télévision bi nga xam ne lépp li nga xam ne dara réer ak lépp loo bàyyi rek aussi boo ko seetaanee aussi gis la tab la aussi yaa ngi am moment di jël cër fekkee ni audi boy wala seen viole di jël gentleman asalaamaaleykum. Comme ni ñu koy waxee te dañ koy teew di waxtaanee ci li nga xam ne yoon la askan bi ubbi ci seen bët ci li nga xam ne moo xew jamono bi. àdduna bi yëpp teg seen bët. muy nu suñu nguur yi di doxee. maanaam ñu ñuy jiite ni ñuy doxee ci askan bi. ñu ñuy jiite ni ñuy doxee ci àdduna bi. nit ñi nag di ko ñaawlu. mooy dem nañ dema ba nga xam ne des fois sax boo ciy wax sax yow sa jëm bopp sax yow yaay mujjee nekk nit ku diabolique c'est-à-dire nit koo xam ne te kenn du la mën a comprendre. ndax tey bu ñu ne nguur kenn du ko ñett depuis 1960 ba léegi ñu ngi koy wax. tey jii ne alerte la bi nga xam ne tey pourquoi à chaque fois président yi dañuy def ay référendum. président yi ñoom ñooy def seeni mandat def 1 an 2 ans. bëgg a def 3 mandats bëgg a jëmale ba am na yu tukki. loolu nag mu nekk lu ñaaw alerte nag bi ñuy lancé que président yi que ça soit président africain yi notamment nañu xam ne peuple bi léegi dañoo yeewu te peuple bu suuree rek suur na nañuy bàyyi di def loo xam ne peuple la ñuy génn di wàcc ci mbedd bi ndax peuple bi léegi mature nañ bi peeru mature boo xam ne conscient nañ bi peeru conscient boo xam ne dootu di génn si di taal përëwal di tey la seen i bakkan ngir ñoom mais lu war a jeex na tey jii bu ñu xoolee li xew ci Guinée ñii dañ koy ñaawlu on dirait que tubaab yi lañ ñuy jiite ba de nos jours ñoom ñooy jiite ñoom ñooy xool lu leen neex ñu teg ko fi lu leen neexul ñu fi teg da ngay bokk seen système nga ànd ak ñoom bokkoo seen système doo ba sa nekk nguur. Avec ça ñu ne Afrique day développé. Avec ça ñu ne on a des références dañ ci àddina bi. loolu mu nekk loo xam ne tey jii ñu ngi koy ñaawlu ñun nag ñu ngi ñaan jàmm ci Guinée ñu ngi ñaan jàmm ci Afrique ñu ngi ñaan jàmm ci World War yàlla ko yàlla tuuti Sénégal ba bàyyi sama dégâts bi mu am. voilà donc mu nekk li nga xam ne tamit am na solo trop parce que boo xoolee maanaam ñun dañ ci def benn taxawaay seetlu bi nga xam ne. dafa am solo mais nag ci fu ñu koy faral di gën di gis mooy ci zone Afrique. waaw rawatina aussi mu nekk ci li nga xam ne mooy sunu mbokk bi nga xam ne moo nekk ci zone bi tout près de Sénégal. mu nekk li nga xam ne franchement aussi ñuy ragal te aussi ñuy ragal tam maanaam fitna am fa. parce que boo xoolee tey jii nii yëf yi commencé na yëngu. yaa ngi dégg aussi ci diggante Cellou Dalein Diallo ak ki nga xam ne tamit mooy Alpha Condé. donc ñee ñu ngi daal ci jëmale seen boor ñee aussi di daal ci jëmale seen boor te aussi mu nekk li nga xam ne franchement aussi jaaxal na Sénégalais yi jaaxal na adduna bi jaaxal na africain yi mais est-ce que tey jii nii Cellou Dalein buñ ko annoncé ni que Alpha Condé moo jël raw gàddu bi est-ce que du am ni fitna biir Guinée. mais day indi fitna. mi ngi noonu. mais cëpp inspecteur day indi fitna. mi ngi noonu. indi fitna weesuwul ñu gañe la. nga toog nga ne yow kenn gañew la. dëgg la. inspecteur bu ñu waxantee dëgg l'heure est grave envers mon dirigeant africain. L'heure est plus grave envers suñu njiit yi nga xam ne c'est-à-dire kenn mënu leen positionné ci référence. ndax pour ñun. tubaab bi waruñu ñoo jàngal dara ci kaw suuf. Hollande ba mu bëggee bàyyi
ba mu demee xam ne échoué dafa bàyyi il a sorti par la grande porte. pourquoi africain yi dafa ñaaw sax ci bëtu nit ñi ñaaw na ci bëtu adduna bi. à chaque fois ñu ñuy dégg naan président bi ngi forcé. président sortant yi ñu ngi forcé ñoom rek la ñuy dégg. léegi nag arrêté bu ñuy lancé que président yi nañuy am tuuti esprit wu gentleman esprit wu leader bi ñuy woote askan bi yéen ba ngeen di fal. dëgg la politique ngeen xaalis mais tey jii askan bi amoon nañ yaakaar ku am yaakaar nag ci yow amatul yaakaar ci yow. mais bu ne la élection jot na falu la gagné nañ la mais abaleen. xam nga ne waroo def 3e mandat loo fi indi ay njiig njaag 1 mandat bi ci topp weesuwul chaque jour. am na ci loo xam ne bu ñu ko négligé ñuy def di forcer 3 mandats di jàll. mais kenn ku bëgg 3e mandat da ngay 3e mandat du image bu nit ñi war a di fësal la. du image bu nit ñi war a di wane. ñun nag en tant que leader d'opinion et en tant que activiste lu ñuy wax alerte rek lañu mën a joxe. et puis tamit conscientiser la jeunesse africaine que ñu xam na ne avenir bi léegi su ñun la nekk nekkatul ci politiciens yi. avenir bi su ñun la nekk nekkatul suñu njiit yi parce que suñu njiit yi wan nañu ne ñoom carrément que dañuy wan gore bu ñu toogee ci pouvoir wan ñu gore bi. jamono ji nag bu peuple ne bëggatul buñ doon wàccee àdduna sax bu ñu leen bëggatul doon toog. te élection yi ne gis nañ ni kenn mënutu koo sàcc. ku ko sàcc rek c'est parce que jaay nga doole def nga lu la neex. parce que transparence am na. te bu ñu xoolee ni élection yi di demee côté Guinée au début transparence totale ni ñu gis parce que am na surveillance médiatique opinion nationale et internationale. léegi nag appel bi ñuy lancé mooy que président yi nañuy boo Ila war su nañuy am gore duñ fi toog nag di wax ci loo xam ne carrément dañuy yee fitna ndax ñun ay jeunes lañ. te tomorrow avenir bi suñu ñii lay des. na nguur bi jël matuwaay bu baax a baax nguuru africain jël matuwaay seen heure mandat bu jeexee ñu abale ñu sorti par la grande porte loolu mooy message. mais est-ce que tam boo xoolee maanaam transparence aussi am na ci yëf parce que man mënuma concevoir que ni benn cellule d'Alain aussi taxaw devant tout le peuple guinéen mu ne donc moom mu taxaw ne moom carrément même buñ ko gagné aussi moom lu d'accord ne gagné nañ ko parce que moom moo war a gagné est-ce que un leader war na taxaw aussi devant tous ces peuples pour exprimer loolu. mais loolu mooy baadoola suñu njiit yi ñu dox. non parce que moom nekkagul njiit opposant la. moom kan. Alpha Cellou Dalein. waaw opposant la. waaw donc opposant boobu moo taxaw ne moom bu ñu ko gagné sax du nangu mais moom moo war a gagné. waaw mais est-ce que après loolu du andi ay parparloo. yooyu mooy indi fitna. yooyu mooy indi après révolution. yooyu après mooy indi émeute. parce que njiit yi. que ce soit nga nekk opposition yow seen objectif lan la yegg pouvoir. ki nga xam ne président sortant la bu fekkee teg nañ ko ci yoon mandat bi des na. moom lu mu mën a luubal pour mën a jàll élection da koy def. mais xam nga débat bi. mooy débat bi ñu war a njëkk a jiite. mooy président africain ñu xam ne 3e mandat boo defee 2e mandat sa xel dafa war a génn ci ay élection. loolu mooy dëgg. tant que ñun amuñu idée boobu noonu Afrique ci ñii. tubaab yi après ñoo fiy mujjee ñëw. diriger waat ñu ne ñii nii jaxase nañ leen seen biir ñooy contrôler ñooy gérer lépp. ñoom ñooy xool seen intérêt crypto personnel. parce que ñun bu suñu njiit di doxee. te ku ñëw dans constitution bi. inspecteur du dëgg. ku ñëw dans constitution bi. Ablaye Wade tey jii bu ñu xoolee en 2012 ticket boobu noonu ñu bëggoon a voté. mais askan bi y' a combien de mois. est-ce que jaroon na ko. est-ce que jaroon nañu ñu di génn. te finalement delluwaat na ci proposition bu mu njëkkee woon def. askan bi après ñoom ñooy perdant. seen doom yi ñoom ñuy génn ci bett bi. Sékou gagné na Cellou gagné na Condé gagné na après du ñoom les morts après émeutes yi am c'est les Guinéens qui vont perdre donc. président yi ñoo war a gëm yàlla te ragal yàlla te xam ne tamit nguur kenn du koy ñedd
tey jii opposant loolu bataille politique la. man je suis tout à fait d'accord parce que terrain politique boo ci nekkee am nga droit parce que yëpp ci ay xeex bi la bokk. am nga droit ne ma man même man parce que xam naa ne gagné na moom tey jii bu ñu xoolee tendance yi njëkk yi nee nañu moom battre na ci ay kii yu bëri comprendre buñ demaatee gis affaire bi di renversé wala affaire bi di demee nii wala ay affaire yi demee day xaw a doy waar. instant yi nii ñun suñu tombee ñu bay def émission mënuñoo avancer ci fichier yeeg mënuñoo avancer ci wax ci li nga xam ne mooy élection Guinée nga xam diw kii moo ko jël wala kii moo ko jël. ñun débaawuñu ci loolu. parce que xamuñu instant yi nan la fa demee. te émission bi ñuy def nii c'est pas en direct kon lu ñuy wax bëgguñu ñu koy seetaan après yaakaar ne ñu dañoo tànn ci information yi. on parle ce qui est à chaud mooy que li ñuy intéressé mooy mandat yi président war a def ñun c'est ça qui nous intéresse tey jii nii bu ñu réussir ñu def troisième mandat di génn di def mais président bu ko neex moom it day def troisième mandat loolu mooy débat bi est-ce que diw war na def troisième mandat wala waru ko def. c'est-à-dire que Afrique ci loolu lañu war a waxtaanee est-ce que diw bu yéegee am na droit laal constitution bi wala amul droit laal constitution pays africain yi ñuy topp di changer ay vote assemblée te vote assemblée yi du dara parce que bu fekkee ni am nga majorité assemblée mais après yow saa waay lu la neex def assemblée yaa ngi nit ñu suñu assemblée Sénégal la ñu mën a xam gars yi nelaw lañ fa nekkee boo xoolee majorité bi yëpp pouvoir la ñu ne réunion ba réunion la ñëw yëkkati loxo leneen di fay. du dëgg. donc yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne dañ ko war a càmbar Afrique jaar ci yoon tegu ci yoon lépp dox quoi. mais xam nga aussi Afrique pour mu jaar yoon il faut que ñun africains yi donc ñu teg ko ci yoon parce que il faut tam ñuy informer africains yi parce que man dama jàppee ne que donc li bu demee ba am xëy na africains yi ñoo informé wul. parce que information bu baax tam dafa baax ci réew quoi. parce que tey jii ñee ñu ngi ne troisième mandat ñee ñu ngi ne deuxième mandat et donc ñee ñu ngi taxaw ne premier mandat bu mu njëkk a def compté wul ci mandat yi. waaw mais kon donc loolu bu compté wul ci mandat yi kon bu gars yi ne troisième mandat. dañoo ne léegi bu Macky Sall ñëwee léegi fii léegi. moom it mandat bi compté wul. mais Macky Sall wax na ko bu yàgg. waaw très bien Macky Sall bu mu taxawee xam na ne Sénégalais ne carrément lii mu def nii et donc nekkul. deuxième mandat li mooy premier mandat am. d'accord man ci référendum bi yow noonu. mi ngi noonu deuxième mandat am mooy jëm 2024. donc il faut que sénégalais itam muy africains yi di guinéen. ci débat yi mel nii boo ko fekkee bi ngi def ay débat wu solution. naka la nit ku ci nekk naka la ngay xam indi sa xam-xam pour ñu mën a doxal li nga xam ne mooy Sénégal ñu ñaanal yàlla. internautes yi yéen tamit di leen ñaanal jàmm ak salaam. amiin dafa tamit di leen ñaanal tawfeex. si sama dem na la woon bisa je vous aime wala. voilà donc mu nekk li nga xam ne tamit am na solo aussi ñu ngi jaajëfal sénégalais yi nga xam ne aussi ñoo toog seen kër yi di seetaan Xamle SN TV mu nekk télévision bi nga xam ne mooy lu ma waxoon si jàllale ba rek lépp li nga xam ne yaa ngi koy wut wala lépp lu la réer et donc boo koy seet ñëwal ci Xamle TV SN da koy am live ak direct aussi di ñaanal Afrique bi jàmm di ñaanal Guinée jàmm aussi di ñaanal ñi nga xam ne tey jii ñun ñooy seetaan télévision bi jàmm yàlla defal ñëpp jàmm aussi gars yi on se donne rendez-vous prochain numéro ci benn heure. di wax ne tamit man ak Thioba. dañ fi nekk ci chaîne bi nañ xaar ci ay thèmes yu bëri ci ay débat yu bëri incha allah ñu waxtaanee ko ak yéen. abonné leen ci chaîne bi partagé leen ko commentaire leen def leen seen i critique surtout nag critique leen bu baax comme ça que ñu gën a yaatal affaire yi. dee leen ci bàyyi xel aussi bu ngeen abonné ba noppi rek dee leen bës ci clic bi bu ngeen cliquer rek ngeen laal ci classe son bi rek bu ngeen ko laalee rek ngeen jot lépp li nga xam ne aussi dugal nañ ko ci Xamle TV SN asalaamaaleykum.